أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود. sama mbokki taalibe yi ñi nga xamante ne ni dañu bu ñu jubee màggalu Tuuba dootuñu am benn yitte budul màggal gi. ñi nga xamante ne ni tamit dañuy liggéey yaa hayyu yaa qayyum maa ngi leen ciy jox lim boo xam ni képp ko sunu borom dogal nga di ko def insha allahu rabbi moom doo ko rëccu maanaam sa wàllu wërsëg moom insha allah di nga ci am lu la yéem. waaw loolu moom mu jarab saxiix waaw mooy 13398 mooy 77 nga multiplier ko par 174 nga di ko liggéey ci yaa hayyu yaa qayyum. boo ko defee day waaw moom macha allah kon ñi nga xamante ni daal moom ay waajalkatu màggal lañ màggal Tuuba waaw maa ngi leen koy may ngeen di ko def incha allahu rabbi sunu borom dana leen jox xéwal yu yaatoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.